ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere ak wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. ñaanu bis bi: maa ngi jéggalu yàlla mi aji màgg ji, yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub di dellu ci moom. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. xaddisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu doon ne doomu aadama day daw wërsëgam niki muy dawee dee, kon wërsëgam dina ko jot niki ko dee di jote. xaddis bi Abu Naim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: law anna bna aadama haraba min risqihi kama yahrubu min almawt la adrakahu risquhu kama yudrikuhu almawt. rawaahu Abu Naim.